ngalam mbëggee la xewi jànq nag yow sa solo dafa yeex trop kii léegi mu ñëw waaw ba ci lan ba daara man duma solo correctement i isa yi moom naa si nga nag man sax pare na xam naa moom mooy sol dama ubbi ko mu ànd ko ci salon bi maa ñëw pare na du moom Alpha la Alpha man tomate farci kan moo ko wax mu ñëw ci kër gi moo ma jaaxal ubbi nga ba xool ba moom moom la wa léegi luy lu ci pexe dama ubbil ko man kay dama tëjaatundul dama ubbi ko entré ko ci néeg bi fii bu mu dugg ci salon bi na ñëw ci néeg bi maa ngi ñëw dama tegoon ci gaz bi la traité mu yàqu yow li ma ëppalee wala dafa am lu ma tegoon ci gaz bi bonsoir ça va yaa ngi jàpp nii nga def ça va merci laa mais mun a am nga kii kañ la mel ni kii depuis dem ba léegi daf feebar bañ bi mooy metti waa sonal na ko trop nag sonal na ko xoolal boobu ba léegi nelaw muy ni doog a nelaw ñu bàyyi ko yóbbu ngeen ko hôpital yóbbu naa ko hôpital kat hôpital yi mu ko yóbbu yëpp dañ ko évacuer parce que bëñ bi dafa garaaw nee nañ fii ba ñuy waroon placé ay sax ñoo fa placé nga loolu garaaw na mais j'ai pas compris kii dafa sonn kii daf sonn trop daf sonn non du tout seulement dafa sonn daf sonn mais maa ngi nii demal dinaa ko fatigué ñu war a si pas quand même wuy ma nan ko bàyyi mu nelaw bañ bëggul wax non Alpha kii dañ ko war a yóbbu hôpital jaru toog non kii dañ ko war a yóbbu bàyyi ko xool mu ngi sonn mu mel ni mu yeew de nay bul ko yee ça va oh là là mu jëm elle a mal kii dafa sonn masta noppi xool mu ngi nii dafa li sonn laa doon bañ nañ ko yóbbu hôpital wax léegi ji lay léegi bañ yow mais tamit dañ ko war a yóbbu hôpital malade ko ba hôpital sonn. lañ koy yóbbu kenn du ko wàcc si kër dinañ ko kii wàcc ci dafa kër sonn wax ji moo ko sonal lay laa xëy oh là là massa xam nga Alpha tamit nit day neex wax soo ñibbi woon du def lii soo ñibbi woon dina def xoolal ma di la xool toogal waa Alaaji rafet kii du rëbët. Alaaji rafet nga génn nooy na ñu ñu wax nga turoo sa parfum bi mu xeeñ fu mu ubale saal bi nii fi nee na gunn Alaaji rafet namoon naa la nag waa Alaaji yow bi ba danga yàgg ci sa voyage bi nag de xam nga rek dama woon su benn xaritu prince bu nekk Jidda dëgg la bu ma woon mais dama obligé dama dagg yoon bi parce que boobu toog naa benn mois boo xam ne xamatuma te lu may liggéey ma nekk suma xel bi rek mën naa def ci pour yow ni nga jongee ñëw rafet ak a jongee buy ma rafet yow sama yóbbante bi maag daaru mbaa fàtte wu non loolu sama bosom bosu daaru loolu laa njëkk a jël waaw waaw baax kenn fàtte sa bopp loolu moom kontaan naa ci rafet na fàtte sa bopp ana kontaan naa daaru ci nag yow daaru daal ba mu yëgee ne dañuy reere restaurant ci 5 heures ba léegi mu ngi soloo ko summeeku daaru mu ngi xorom ko yii tey la waalo gën a aay ak ko xumb dalaa daaru bëgg de. waaw dañoo bëggante nag sama doomu ndey la moom Alaaji rafet nii nga de kontaan naa ci yow de fi nga génn nooy na de dëgg ne yow xam nga ne pompiteer ak Angleterre tergee leen boole tubaab bi du moroomu naar xonka leen boole waaw déggal dëgg nag day sax mondial mbaa corotee bari ñëw
mujjee fii toj na de lii de bu dakkul léegi ma am na ma defal yow day daa Alaaji Maymuna yow la bëgg su ko waxee yow la bëgg su ko waxul yow la bëgg ñëwal te ñëwunti bi sànni caabi ji nee na yow jaral na ma ko. way jën li banque lam sa tiiba am waajur yi sa fi toog waaw kontaan naa jaral na ma ko. waaw Ragaju jaral na ma ko. déggal li yow fi toj na de kon Ragaju jar naa ko Ragaju jar naa ko ah Ragaju jaral na ma ko. waaw Ragaju jar naa ko may mën a Ragaju ko may mën a Ragaju ko Alaaji wi ma doy na lii moom bon ni ala ba doola la lii lan la barkeel arrêté sinon rek zëpp la wuy ma doy na nag doy na sëkk fi mu toll nii moom kontaan naa jar na ko. nga ni ma wala jaroo ko. waaye ñàkk na yow tamit ku am gan danga koy teral seen langue rii sudde waaw mais heure bi. waaw léegi mu jot Alaaji togg ma indi la seet na waaw ku def lii moom war na ko jox seet kër gi sa kër la de seet d'accord. Daaru da la bëgg na. daf ma bëgg moom sama doomu ndey dañoo bëggante la mu dëgg waaye Alaaji rafet xam nga laa bëgg damaa bëgg nga jàpp ma comme sa coton def ma comme witteen ma nooy nepp foo jëm yóbbaale ma bi yoon dama la yóbbaale. naxaw ma ah non dama la fi bàyyi. Alaaji rafet yaa wax loolu de man moom jox naa la xol bi yëpp Alaaji tëj naa kanaat bi jox la Alaaji ko gis nga nga demee Alaaji nag dañ la namee woon dañoo manqué woon nag trop jànq xeeli ko mu naan Ragaju. wuy ma ta nga xeelil ma fii damay Ragaju moom. ma dem ci biti fii dafa tàng kontaan nañ de ci yow ah maa ngi nii Alaaji yow daal jànq dee ko Ragaju rek bu ko taay seen biir Ragaju Alaaji rafet waa neex na nag neex na lool mais def naa war nañoo teg ni. waaw damay jóg ñoom oui mi ngi bëgg guddi. Alaaji dafa yañ toog noonu la rek kontaan naa ci yow daal waaye nag jànq nag yow tamit xam nga ni kuy ànd ak ndaanaan lu mel nii waroo guddee fenn ah te demal solo ñu am noo def bàyyi ma dugg ci biir rek daal di bàyyi ko mel ni comme yow rek ñu ànd il faut nga ndaanaan moom tey moom defal garab yow noppi rek yow waaw ma dar leen ni darmen dara ah Alaaji rafet mais ban pointure nga so. mu ne ma ni ban pointure nga so. pointure daal 39 ko dafa mel dama xam sa pointure. ah loo ci jublu noonu waaw ay daal leen naa la ay daal ay daal waaye yeeg dinaa soxla lay yegg si. ay yow Alaaji merci beaucoup yeneen ay surprise. Ah. yoo wutaloon. loolu moom mbaa du yeex xam nga doxkat moom ku koy may daal day gaaw du yeer ko ki ma bëgg nga bëgg moom. baax nga trop wax dëgg yàlla ndax ba ngaa bëgg mooy mën a bëgg ay xaritam noonu la ndaanaan nga moom wuy ma Alaaji muy mun a xam nga dafa xaw a yeex solo waaw tey te bëgguma mu guddee la fi moom xaaral ma soññ ko ok waaw kay kër gi moom sa kër la waaw toog nekk laa kenn ci saal bi kenn ci néegu bi waaye nag xoolal jànq dara fii lu nekk xew na fi nañ génn suñuy tiktak ak suñuy fen yii lii tiktak ak fem duñ ci génn de kër gi lu lay jël dil nañ ko fi loolu da si dara dañ ne waaye man jaaxle ci saal ba rek dégg ko ki soli xam nga gaa ko joxoon ram li joxuma fi kenn xandu waaye ñun tey dina am rab buy xëccu boobu gaa dama ubbi balaa nga ci saal bi jënd ubbi ay léegi jaaxal Alaaji rafet oui yaa ngi toog waaye maa ngi toog. waaw noonu la daal gis nga ñun samedi bi nag moom kër gi day sakkee gi nga dañuy dugg ak yéen rek c'est normal. xam nga damaa bari xarit C'est normal. waaw mii may mun a moom léegi amul benn. yàpp bi day ba pare yàpp daf ñu allergie suñu médecin daf ñu ko fay pendant 3 mois mën ngaa dem ba mais attends man may mën a set yow seetuma la daal. comprendre nga li ñu la xam ne tonton moo fi nekk da lay bay mbir mi
non mënu ma dem parce que il faut ba am xaalis bu ma def dama ko war a jox. xaalis ko ko ni mbay la buy ma jël taxaw ci fii foog a nee rek ah di la la. mais ci sax bi laa jëm. comprendre nga ba dama ne ma taw mi ah dana jiite kon sax nañ ko wax kër gi suñu fee bu neex a toog rek toog ah. Ça va bien. jànk tey nag lii lan la. mbay ju fari mbay. mbay ju fari mbay. mais nag ma nga gàddu mbuusu bi dàq naa ko ba sonn mu ne dem. ci maa ko ji lan la fi dëkk ko fi wax. moo ma jaaxal. ah daa jëm ci saal ba la jëm. mu ngi fi toog ci peron bi ci bis wax nga dëgg. Alaaji Rafet. waaw Daara Mbaye maa ngi toog ça va. ça va gis nga may mën a de dafay yeex solo. mais mi ngi guddi yow. léegi mu pare nag may mun a waxoon naa la solom daa xaw a yeex. mais daal lan la. ana Maymuna. ay wuyu ma jaay ko dibi du bari wax de sa xaasee tax dégg nga. wuy Alaaji Rafet kii suñu xarit la. dañuy jaay dibi. yaa ngi dégg mais daf ñu koo sol ba fi mu toll nii suñu yaram yeex. waaw may mun a jox ko xaalisam léegi nee naa ko na indi xaalis beeg dibi bi te dem. indi weccet bi nga dem. ah mais kon c'est man xaw ma day jaay dibi. waaw waaw jaay ko dibi bu mag la. après naa ko jox suma carte visite. man je dors ou pas mais kii kan la daal. man la pire sax pire bis bu nekk ak la cay war a xew. waaw waaw àddunaa mel noonu. yaa ngi dégg Alaaji na delloo dibi bi te xaas bi la may mën a joxoon nga jox ko lekkatul yàpp. day jaay dibi. day jaay dibi waaw bàyyi fi xaas bi nga dem. mais est-ce que yàppam dina nooy. waaw day nooy ba mel ni xaal moom dina nooy népp yow doo dem. s'il te plaît xoolal bàyyi ma quoi ok. nice de. Alaaji Rafet man ma wuy téléphone. waaw kii sama xarit allo waaw xarit wa d'accord ii déedéet du ma mën a dem du ma Alaaji Rafet a fi nekk te kii moom mooy mën a dem nii ah daa fa war a dem déedéet ma dem déedéet moom Alaaji Rafet waaw ñoom laay gunge ñu dem la sër ba waaw ok ñu def sama waa ba. xanaa dañ ñëwoon fay. pardon. dañ ñëwoon fay yàpp yi dañ la ko waroon fay. non sama yàpp la maa ko moom. ah suñ bi daa mel da ngaa xaw a tàng tuuti. dégguma. daa mel da nga xaw a tàng. non garaawul quoi man tàngaay bi dinaa ko gérer quoi amul problème waaw dinaa ko gérer quoi. waa jànq léegi li nag lu ci pexe. ana mbay ju fari ma nga ca saal ba. ana farsi. ma nga ca saal ba. ana Rafet. ñoom ñett ñëpp ña nga ne faax. mbay ju fari mbay farsi ak Alaaji Rafet ñoom ñëpp nga ci saal ba toog. Billaahi nga bàyyi ñoom ñett ñëpp ñu dajaloo toog ci saal ba. lan moo ciy pexe damaa jaaxle lu ñuy def luy solution bi jànq. Bonsoir. Ça va? alhamdulilah. Ça va? ça va bien merci. Oui Maimouna. pardon. Oui Maimouna. mais laaj ko kii man moo fi laa ko fekk ah. Ah bon? Ok. Sëñ bi na nga def. sant rek alhamdulilah. Ça va bien? sant alhamdulilah. Bien, merci. sant lan ngeen xam si bëñ buy metti. si bëñ buy metti. si bëñ buy metti. ah bon. dégguma. bëñ buy metti. ah mais comme bañ bu métti nga gérer quoi ah. waaye fii lu dal nit rek na ko gérer quoi man sama tàngoor dinaa ko gérer quoi sa bëñ gérer ko. Calme-toi. waaw man du ma dentiste quoi man. ok. Non, c'est une question seulement.